من أنالو من الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الله ندعو سيارة وفي وينك يا لما يكينا خامنه صور صور يقول لودان الحمد لله رب العالمين من يقول سيارة إن شاء الله دفنا كسما بكن سيارة بدنا هم صح يوحني لول منتنك waye dañu faté yalla yalla mom bo wakil lo te mom wéru ci mom do daalu mukk waye so wéru ci doom adama yalla da lay baye doom adama ji ngeen run yeu taam kon ñu ñëpp yu talibi yeen mo kadami yeen dekando yi yeen ñaar man ma oté won yeen ñepp ngeen musulma te ala yi rahima sama mag daf daan wax ne so oté yow mi oté ya mag ñi nga o ñi la ona bu la wuté yow la mag wuté nga ma waye yeen ma mag tay xiaré bi nak li ma wara wax ñoom wax nañ ko xam ngeen li ma tuddé xiaré bi xiaré jaayante ak tebu la ko tuddé école bi nak ñi tan kéro aljuma xéer bi man bu neexee yàlla ak yonente ba joxe naa daa ci joxe 10 million ba bàyyi dinaa ko joxe te man ku ma ne danaa la doon yen bi mooy woo xam ne mooy wut wute aw yen kon ni ko yelaax waxee di gaynde pàkk tëdd di bàyyi faal ak xalifa ñu wax te jota bàyyam muy futteeku amee tantim amee tantim ba tantim yi ñëw ma ne su ma jëloon tantim yi du ma ko nangu man ma jënd tant jox ko xalifa ñu wax jox ko bàyyam ma war ne di ko ñëw ne damay jël tant bii ah ma ne su la man du ma ko def kon nag ku mën a def fii defal ku mënta defal soo daane ëllëg soo demee da jéem a def ku ñu def benn bërëb defaloo ko kenn sa bopp ko ko defal te yéen tal bi ñu talibe alaaji xalifatu alaaji mohammad Niass yi boo seetloo jetaay bi amul benn autorité bi fi ñëw kenn amul emplacement fuus ak taxawal fa leen yëpp doo leen dara amu ji ñëpp a ngi toxal ci yi te man li ma gën a neex si siyaara bi si benn jeeb boo xam ne état bi yindi na ko bi amul waaye lépp am na man damay man damay toog damay toog am ñu may téléphoné ne ma bàyyi naa la tonne barab sangam ñii nag bu diwlin ñii ne nangam waaye ñoom ñoo lii ma jox ci ziara bi état bi joxul na kenn ma la kon kay état ñun sëriñ ak état li ñuy àndee kenn ku nekk day soxlaa sa borom kenn ku nekk ku soxlaa sa borom kenn ku nekk taxaw nga waaye su fekkee ni ñoom dañoo frek laay croisé la bras ah bi laay su ma croisé la bras dañu xam ne mais croisé na la bras jaayante nag laa def ziyaara bi tey li may jaayante
Ne kana mahabbu